yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. tey jii nag jotaay bi nga xam ne moom la ñu fas yéene indi mbokki jullit yi muy jotaayu gàggante ku muy laaj ak tontu mbokki jullit yi nga xam ne am na lu leen lënt ci seen diine ñu koy laaj ngir xam wala loo xam ne xam nañ ko dañ koy laaj ngir jàngal keneen ku déglu mën cee jariñ laaj yooyu lañuy dajale dénk ko kenn ci gëstukat yi xam-xam yi te ñu ràññee leen ci dëkk bi rawatina ci jotaay bi ci jotaay yi ñuy def ci jumaa ji muy Serigne Mbacke Abdourahmane tey ji nag moom la ñu fas yéene àndal ci jotaay bu njëkk bi ci kooru ren bi dañ koy bàyyi mu nuyoo su nuyoo bu nag ñu door a ñëw ci laaj yi nga xam ne moom na fa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi maa ngi leen di nuyu maa ngi leen di ziar di leen ndokkeel Sëriñ Cheikh maa ngi leen di baax di la ziar di nuyu mbooleem waa daayiratu muqaddamatul xidma di ko teg ci loxoy sëriñ imam sëriñ Afia ak mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi taxawee liggéey bu am solo bi di ziare ak ñaanal bu baax Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla gën koo sàmm gën ko dëgëral di nuyu mbokk jullit yëpp yi nga xam ne ñu ngi ànd di teewlu jotaay xam-xam yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci jumaa ji di ko dundale weeru koor jërëjëf sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi dafay laaj ne li yàlla sunu borom di wax ne huwa alladi anzala alayka alkitaaba minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihat muy laaya jooju lu muy firi. li ci borom xam-xam yi wax de mooy sunu borom nee na moo wàccee ci yonent bi alayhi salaam alquran am ci aay yoo xam ne la muy tegtalee lu leer naññi la amul mel lan nee na yooyu nag mooy cosaan li mooy yi nga xam ne ci lañ war a dellu bu leneen amee am ci aayat yoo xam ne nag dafa jamtal ay maanaa yoo wute yoo xam ne yenn yàlla rek xam lam ci jublu wala boog dañ koy delloo ci muxkamaat yi ñu doon koo xam mu wax nag ne li nga xam ne seeni xol ak nifaaq daa nekk ñoom ñooy topp aayaat yooyu nga xam ne dafa jëmtal ay maanaam di ca dang-dangi bàyyi fële aaya yu leer yi nañ ñu benn wute di ko jéem a firi ci anam boo xam ne leeru leen waaye nag nit ñi nga xam ne dañoo dëgër ci xam-xam ñoom dañuy wax ne daal alxuraan li ci nekk mutashabihaat ak li ci nekk muhkamaat lépp ci yàlla bàyyi ko ñun gëm nañ lépp buñ xamee maanaam yi gëm nañ ko buñ xamul maanaam yi gëm nañ ko xam nañ yàllaa xam lañ ci jublu waaw loolu day wax ne foofu la julli war a nekk waaye am na ci alxuraan loo xam ne nit ki mën naa bañ a xam muy tekki ndax yàllaa ko bëggee noonu lu mel ne xuruf yi nga xam ne moom lañ nekk di ko daggate ci njëlbeenu ñuy al xuruf muqatta ci njëlbeenu yenn saar yi la ci yàlla jublu moom rek moo ko xam ci dëgg-dëgg ak yu demee noonu yooyu la borom xam wax ne nit ku sax ci xam-xam te dëgër ci xam-xam du ca xuus waaye da koy day nangu nag yàlla bàyyi ko yàlla mi ko ëndi nag am na lu ci dul donte xëy na seenu xel ñu lot na jàgg ci ñi nga xam ne nag seenu xol am na lu ci ne ñoom ñooy ñeenti yooyu di ko jéem a firi ak sax di jéem a wax ne alxuraan daa wuute wala am na lu ci nekk loo xam ne leeru fekk yàllaa ko jublu loolu lañ dégg ci ay wow sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ laaj bi ci topp day laaj mu ne ndax xele boo xam ne aj na danañ ko digal mu woor ak ndax su wooroon ba ci biir weeru koor mu yëg ne léegi nekk na mu kàllaf dañ koy digal mu woor wala déet ak wooree dana ko doy wala déet. xam nga woor daa am ay charte yu tax mu war nit bokk na ca albulux mooy nit ki doon mag ci madhabu Imam Malik dañuy wax ne koor warut gone te deesu ko ko digalit maanaam deesu ko ci gaa
ne dañ koy wuutale ak julli mi nga xam ne moom yonent bi salaam moo wax ne bu gone gi amee juróom-ñaari at bu tabbee ci juróom-ñaareelu atam nañ koy digal julli, bu amee fukki at nañ koy bàccal ngir mu julli ndax mu tàmm ko. ñoom dañuy wax ne julli ay baamu ay yoon ci bis bi buñ ci tàggatul nit ki mën na ko bañ a tàmm. koor nag demewul noonu. bi ci des it dañuy wax ne li gone soxla ci yaramam woor mën na koo néewal doole, moo tax duñ ko digal woor ndax day mel ni ndigal li mën naa bañ a bari njariñ. waaye nag teewut borom xam wax loolu nee nañ bu gone ji bëggee woor te lor nekku ca dee su kooku tere, ndax nag jamonoy saxaaba yi bari na ci ñoom ñoo xam ne seeni gone dañ doon woor. gis ngeen Seydina Omar mag mañ ko andi loon mag ma wóor mu naa ko fii nga xam ne gone yi sax dañuy woor, dañ ciy dégg ne kon gone daan nañ woor. kon gone gu dëgër goo xam ne koor gi du ko lor su taamoo di ko def kenn du ko tere ndax tàggat ci lu baax la. waaye lu mën a xew nag gone gi woor moom koorug naafile la ndax woor waragu. su demoon ba ci diggu weer wi ak mage dab ko bis ya weesu woor waru ko woon kon du ko fay. bis bi nga xam sax ci la ko dab mag gi dab bu fekkee ne ginnaaw fajar la nga xam ne asamaan set na mu door a yëg ne mag la léegi kon bi woor di war boobu moom woor waragu ko. moo tax dañuy wax sax ne kooku bis boobu du ko fay. bu fekkee mu woor mën naa wéy jàpp ndax naafile la, bu ko fekkoon mu dog it mën naa continuer dogal day mel ne ku gis baax du ko fay it. kon bis yi ci des la ko woor door a war, waaye yëpp a weesu moom dañuy wax ne koor waragu ko kon amul lu mu koy fay. lam ci jot def nag naafile la danañ ko bindal tiyaaba insha allahu taala. kii moom day laaj nan la nit ñi di wooree su fekkee ne dañuy tuddee seen penkukaay dafa wute ak ndax koo xam ne ci waa Sénégal la moom mu dem Europe wala Amérique ndax bu demee day sukkandiku ñoom seen gis wala day sukkandiku ci gisu waa Sénégal. waaw xam nga li ñuy wax wuuteeg mataali yi daa bokk ci masala yi borom xam-xam wuute donte ci madhabu Malik li ci lëng siiw ci mooy dañ ne ñoom i'tibaaruñ ixtilaaful mataali lu dul ne dañoo sore lool dëkk yu sore ba jéggi dayo waaye dëkk yu jegee moom dañuy jàpp ne seeni mataali yenn la. ak lu mën a xew moom ixtilaaful mataali am na xam-xam saxal na ko ba tey jii dañ lay wax ne la weer wi bis sàngam dana feeñ ba heure sàngam danañ ko mën a gis ak bët waaye barab sàngam ak barab sàngam duñ ko mën a gis ndax jant ba day so maanaam weer day suux balaa jant bee so kon wuute am na. su ko defee nag ñi bokki mataali wala ñu jegee ko mën nañu bokk di woor ñuy yëg weer wa waaye nag koo xam ne moom dafa jógee Sénégal dem ci beneen dëkk ba mu nekk moom lay ko bàyyi xel. nit ki nga xam ne julli tisbaar takkusaan timis du ne waxtu wi tisbaar jot na Sénégal naa julli déedéet fa mu nekk lay xool bu fa tisbaar jotee mu julli waaye bu fa dog jotee mu dog woor jotee mu woor buñ gisee weer mu ànd ak ñoom woor buñ gisee weer mu ànd ak ñoom woor yi loolu mooy li war. bu fekkee dëkk booba du ñu yittewoo weer ndax duñu ay jullit mu xool dëkk ba gën a jege ci dëkki lislaam yi foofu loolu lañ sant ab jullit waaye du wax ne ab dëkkam rek lay bàyyi xel. te li nga wax nii mataalee mën naa wuute mën naa doon dëkk yoo xam ne dañ na lay wax ne la weer wa kat mënu fa woon a feeñ tey te beneen dëkk boobu moom feeñ na fa su boobaa nag li war a jullit bi mooy fi mu nekk lay bàyyi xel ci koor ak kori ci dog ak jàpp dëkk bi mu nekk la ci bàyyi xel. dañuy wax sax ne su umoon Sénégal dem ci beneen dëkk ñuy woor ba woor fan weeri fan te gisuñu weer wi ndax ñoom matalaguñ day ànd ak ñoom matal du sañ a dog. naka noonu bu ñëwoon Sénégal ume feneen ñu woor ñaar fukk ak juróom-ñett weer yu feeñ day woor yi te fay bis yi ko manqué waaye du sañ a wéy di jàpp kon mbirum woor ak woor yi barab bi nga nekk moom lañ ci bàyyi xel. kii moom day laaj mu ne ndax jigéen du ëmb wala jigéen yu nàmpal may nañ ko mu dog ak ndax bu dogee war naa fay wala kafaara da ci bokk. waaw dañuy xàjjale ci mësab bi la ñaari ñooñu dañuy wax ne bu dee jigéen ju toll ab diggante moom sañ naa dog léeg-léeg sax day war a dog maanaam bu ko leeree ne bu wooree doom ji loru wala moom mu loru wala tiis wu métti dal ci kawam daa war a dog su wéree fay buy fay nag fay rek ko war ndax loolu wéradi la. bu fekkee nag xëy na aggut ci loru waaye nag metti na ci moom it sañ naa dog su amee jàmm fay. bu dee nag kii nàmpal nga xam ne bu wooree doom ji du am sow ti ba mu sow mën naa loru ba mu daa war a dog xanaa mu am keneen ku ko mën a nàmpalal te mu am lu mu ko mën a fayee su boobaa day wut koo xam ne xëy na woor waru ko wala mën naa boole woor ak nàmpal
mu di ko fay wala muy coobarew di ko nampal doomam ngir mu woor. bu loolu amut ngir doomam mën a dund sañ naa dog kooram, waaye moom buy fay nag bis bu set day joxe waale mudd, bis bu set day joxe waale mudd. dañuy xàjjale kii nàmpal ak ki ëmb moom dañuy jàpp ne ko wéré di la fay rek moo ko war joxe mudd waru ko, waaye ki nàmpal moom buy fay day joxe waale mudd incha allah. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ku woor mu jëfandikoo piqûre yi nga xam ne day jëm ci sidit wala piqûre yi nga xam ne day jëm ci kaw yaram, ak ndax am na lu leen wutal ñoom ñaar ci xeeti piqûre yooyu. waaw piqûre day ci borom xam wax piqûre bi ñuy tuddee ibra mughaziya boo xam ne day taxaw taxawaayu lekk boobu la ñuy tere ku woor mu jëfandikoo ko, moom day yàq koor. bu amee wéradi gu tax mu jëfandikoo ko it day jàpp ne daa am ngànt dog kooram boo léegi mu fay. amma piqûre yi nga xam ne dañ koy def ci sidit gi wala ñu def ko ci suux wi waaye nekkul mughaziya taxawaayu dund lekk ak naan waaye du tey nit ki bu ko defee day lekk day naan, piqûre boobu ñoom dañoo wax ne du yàqu ko ndax amul taxawaay boobu. waaye piqûre bi nga xam ne suñ la ko joxee du soxla ngay lekk du soxla ngay naan, loolu dafa taxawaayu lekk kon jox nañ la nga lekk, loolu mooy yàqu ko loolu la ci war a wax sëñ Cheikh. kii moom day laaj ndax dagan na ci ku woor mu may deret ak jël dara ci deretam ngir def ay analyse. loolu it dañ koy yéegal ci li ñuy tuddee nàmputal, dañuy wax ne nit ku néew doole nga xam ne bu nàmputaloo mën na caa miir mu yàq kooram, kooku dañ koy sib ci moom ñu bëgg na bàyyi ba dog. naka noonu jël deret moo xam da koy jël ngir di ko mayee wala day def ay analyse moom itam bu fekkee ne kattanam may na ko man daal mën nañ ko jël ci moom deret du ko yàqal dara subaa sañ na ko du yàq koor gi. dañuy ragal rek mu miirloo ko tàggale ko sagoom ba àgg ci xaala boo xam ne mën naa dem ba kooram yàq, waaye bu ci loo amul nag kenn terewu ko, waaye buñ ko ca ragalee nag sib nañ kon moytu bañ ko def mooy gën. jërëjëf sëñ kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa amee woon bor bu mu war ma fay lu toll ci ñetti koor ak kafaara bu mu waroon def ko nag ba koor ren bi dugg si mu ne kooku lan mooy atteem ak lan moo war ci moom. kooku sëñ Cheikh day jàpp rek ne amee na borob ñetti koor yoo xam ne bu fekkee ne ñàkk a fay ga sàggan moo ko teg bi barax lu ñëw mënoon naa fay waaye moo fayut bis bu leen di fay bis bu nekk dana ko boole joxe mu du ci am ñam ci ñam ndax dañ koy teg ay daan ngir sàggan bu fekkee nag ni ak wéradi la wala ngànt la woon moo tax mënutoon a fay maanaam barax lu jot na mënta fay ngir wéradi wala ngir ngànt yeneen su boobaa nag day fay kese day fay rek. waaye bu fekkee gàttañlu ak ñàkk a soxal ñàkk a jox mbir mi yitte moo tax mu bañ a fay bor yi ba Ramadan ñëwaat su jàllee ba mu koy fay faw day boole fay ak lele joxe ñam. waaye Ramadan mi moom kenn mënu cee woor weer Ramadan rek lañuy ji teew la ñuy woor maanaam mënta woor Ramadan ren di ci yéene gu jàll kon day woor ànd ak nit ñi koor gi teew bu koor gi jàllee nag mu fay yowee su woon te bu koy fay te sàggan waral ko bis bu set mu joxe waale muddu lu tolloog 525 grammes ci ceeb. jërëjëf sëñ kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte jëfandikoo pâte dentifrice wala tuufaay yi ñuy def ci nopp wala ci bët ak ndax bu fekkee ne ki woor da koo def yëg ci caf ci ak bëleen ndax dara war na ci wala déet. waaw ci musab bi dañuy wax ne toqal dara ci nopp ak ci bët ak ci bakkan bu ko nit dafay mu àgg ci bëleem day fay. naka noonu dentifrice ñoom dañ koy yéegal ci socc bu tooy dañuy sib nit di woor di soccoo socc bu tooy ndax bu ci dara cee jàll bàgg ci bëleem day yàq koram. naka noonu pâte dentifrice bi it bu fekkee ne am na lu ci rëcc ba àgg ci bëleem day jàpp ne bis ba war na ko fay lu tey dana jàpp waaye day fay bis. kon li gën ci yu mel noonu ay dentifrice yooyu nit ki su jëfandikoo ba noppi rek mu def ko maanaam bu xëddee ba noppi mën naa raxas ay bëñam ba mu set te fekk jàpp jotagut boobaa loolu du ko gaar bu dogee ba noppi du ko def waaye yaakaar naa du soxla ci digg bëccëg bi ndax moom ngir dindi aw ñam buy des ci ginnaaw boo lekkee moo ko tax a jóg daanaka kon nit ki mën na koo def ci waxtu woo xam ne terewuñ ko waaye jëfandikoo ci bëccëgu Ramadan moom dañ koy sib ndax dafa wóoru waaye nag bu yàlla dogaloon mu jëfandikoo ko te dara jàllut boobaa it koor ko baax na waaye bu dara jàllee day yàq ko naka noonu toqal yooyu ñu wax yëpp bu la leeree ne dara jarut àggu ci bëli gi koor ko baax na waaye bu àggee ci bëli ba nga yëg ko moo xam ci bët la jaar wala ci bakkan wala ci nopp bis booba da nga koy fay
te du tee da nga jàpp la des ci bis ba. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax buddi ab bëñ wala seetal ab bëñ bokk na ci yàqu koor. waaw ci mazhab bi dañuy wax ne dañuy sib faj bëñ bu wéradi ci bëccëgu Ramadan dañ koo sib ndax moom itam dara mën naa jóge ci la nga koy faj jàll waaye dañuy wax ne bu dara jàllut nag koor ga yàqu waaye lu jafe la di faj bëñ ci bëccëgu Ramadan ba noppi dara jàllut saa bu dara jàllee rek fay day war moo tax dañuy wax ne yu mel noonu ci gën bu ko nit ki mënee def na ko def guddi bu dogee allahumma docteur buy faj guddi amut te tànk metti di metti ne ba mënu ko muñ suba ngant la nga dem faju ji bu yàlla dogalee am lu jàll mu xam ne dog la ngàntal day fay bu dara jàllu tit mu xam ne koor gu baax. jërëjëf sëriñ kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne ab médecin daf koo jox piqûre boo xam ne da koy waral koy nelawal day tàggale sa bopp daal te fekk na ko ñu ci koor. waaw xam nga nit bu tàggoo sagoom dañ ko yéegal ci xëm bu fekkee ne diir bi yàggul te fajar bokku ca du yàq koor gi maanaam waxtu yi nga xam ne ci la war a jàpp yéene bu fekkee waxtoo mi nga ànd ak sagoom waaye ci bëccëg bi nag lañ ko def ay waxtu mu dañ su boobaa koor gu baax amaa nag bu fekkoon tey dañ koo def li ëpp ci bis bi wala mu yóbbaale dara ci fajar waxtu yi nga xam ne ci la ñu war a jàpp waxtu woowu bi ñu jàpp di jot fekk na mu tàggaw sagoom kooko day fay bis boobu ndax kooram bis boobu baaxul kon yu mel noonu it di moytu di ko def ci bëccëgu Ramadan mooy li gën allahumma mu xam ne du yàgg mu dellu siwaat te jamono yi mu koy def moom fekk na jàpp weesu ba nga xam ne fas na yéene kooram ba noppi. kii moom day laaj mu ne su fekkee ne dafa am ëmb boo xam ne dafa toll ci ñetti weer yàlla dogal mu faatu wala daal matagul daal mu faatu ndax buñ ko dee denc dañ koy denc comme liir bu juddu mat sëkk wala nuñ koy def. waaw ci mazhab bi de li ñuy wax mooy seqat mooy lu juddute matul ñoom dañuy wax ne kenn du ko sang dee su ko jullee danañ raxas deret ja laxas ko ci ab morsa rek denc ndax kooku ñoom jàppee guñ ko nit loolu mooy mazhab Imam Malik képp ku juddute matul noonu lañ koy jàpp. kii moom da ne lan mooy àtte koo xam ne dafa wax soxnaam ne ko boo génnee ci kër gi yàgg say bagage loolu mooy sam passé. waaw moom lan la wax soxnaam na ko déglu bis bu génnee bagage yooyu soxna tas sëy ba tas na saa bu nit waxee loolu soxnaam moom ab da ko aj ci mbir mu ko aj nag saa yu amee rek sëy bi tas kon soxna su bëggee tas na jël ay bagage am génn saa bu génnee kër gi sëy bi tas. kii dafa laaj ne ndax kabar yi ñuy def ci ñaari rakka yi mujj ci julli bi doon ñeenti rakkaat dañ leen di yalu ni ñuy yaloo li ñuy jàng wala déet. jëmmi kabar ci julli kabar yëpp dañoo bëgg ñu di ko yalu ilimaan lañ bëgg muy béral ay kabaram bu dee maam moom wala kenn koy julli ñaar lañ bëgg mu béral kabaru armal ak sëlmal yooyu lañ bëgg ñu béral ko waaye ci des yëpp dañoo bëgg aji julli ji yalu ko xanaa ab jottalikat bu fekkee ilimaanam kàddam xumut am koy jottali moom mën naa yëkkati kàddoom ginnaaw ilimaan waaye ñi ci des ñëpp allahu akbar sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd yëpp dañoo bëgg ñu di ko yalu ilimaan lañ bëgg muy wax ca kaw ak bu jottalikat amee nekk aajo kabaru armal ak sëlmal na moom ñëpp lañ bëgg ñu wax ko ca kaw. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne commerçant boo xam ne nee na moom bu dee génne azaka da koy xayma ci njëggam jënde woon léeg-léeg mën naa am marchandise mu yokk waaye nee na buy xayma njëggam jënd wu rek lay xayma muy laaj ba xam ndax loolu dana baax wala déet ak su fekkee ne baaxul at yi mu si jotee génne azaka ci anam googu lan mooy àtteeg loolu mu def ko. waaw xam nga ci asaka bu dee yaxantu dañuy wax ne capital bi ak bénéfice bi yépp la asaka war ki amoon benn capital liggéey ci at bi at mi waaj a jeex alal yu bari juddu si ca nga xam ne bénéfice bi bari lool te matagul at sax asaka da ciy war bu asaka waree ci capital bi moo tax dañuy wax ne borom xam-xam bu nit di xayma am njaay njëg gi mu koy jaayee lay xayma njëg gi mu koy jaayee la war a xayma ndax bu ko jaayee njëg gi mu ko jënde woon fekk mu yokk mën na koo xayma ndax junni la ko jënde woon waaye mi ngi koy jaayee junni ñett téeméer mu xayma ko léegi junni génn asaka ji ci ngoon gi mu jaay ko nit
ñetti téeméer yooyu mu jaay asaka génn ci te war na ca génn. bi ci des it loolu mu wax noonu li tax mu jafe-jafe bu wàññi ko woon fekkoon da ko jënde junni ginnaaw bi mu daanu bay jël juróom-ñetti téeméer jàpp mooy dana ko xaymaa junni bu koy jaay bu koy génne asaka bu daanu woon. moo tax liñ santaane mooy li nga koy jaayee tey ci jabi nii loolu nga war a xayma booleeg xaalis bi nga am ak bor yi ñu la ameel te seen waxtu fay ko jot nga boole ko génne asaka génne ci bor yi nga xam ne yaa ko ameel nit bu fekkee li nga ameel nit ñi boo ko ci génnee la ca des du mat nisaab asaka ma bor ay daal nit ki moom bu dee ab jaaykat di jënd ko jaay su waxtu asaka jotee day xool li mu yor ci xaalis xayma njaay mépp ci njëg gi mu koy jaayee tey noppi ak bor yi ñu ko amee te waxtu fay ko jot te xam na ne ñu ko amee danañ ko fay dañoo ñëw bu demee danañ ñëw bu dajalee loolu lépp génne ca moom ñi mu amee li kon la ci des mooy alal ji su ma tey nisaab mu génne ko yoon wi gën a gàtt ci génne asaka nag mooy alal ji nga diviser ko 40 lu mu la jox mooy asaka bu xasee man nisaab nag fi mu ne nii jege na 3 millions yi dana tegal dara incha allah. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne sikki sàkk daf koy faral di gaar lu bari su dee julli léeg-léeg du xam ndax ñaata rakka la julli wala bu dee jàpp muy sikki sàkk toj na wala tojul ak yu mel noonu. waaw koo xam ne sikki sàkk da koy gaar lu bari de dañ leen di tudde ñooñu bu fekkee ci julli la wala ci jàpp dañ koy wax ne ko li ngay sikki sàkk bu ko faalee maanaam saa buy sikki sàkk ñett la wala ñeent na jàpp na ñeent la buy sikki sàkk benn wala ñaar day jàpp ñaar la waaye nag su jullee ba sëlmal na sujjóot ba'da salaam ngir toroxale ko seytaan ki nga xam ne nag sikk nekkut jàngoro ci moom maanaam léeg-léeg la koy gaar kooku dañuy wax ne saa buy sikki sàkk day jàpp li gën a néew buy natt la ñaar la wala ñaar lay jàpp amaa kii nga xam ne nag mustankih lañ koy tuddee mooy da koo dëkkee nga xam ne bis bu set dana ko dal donte benn yoon la kooku daa wéradi bu sikki sàkkaate bu mu jàpp lim sikk na jàpp lim bu gën a bari te bu jullee ba sëlmal sujjóot ba'da salaam. kii moom day laaj mu ne lan mooy charte mukallaf maanaam yan mooy daje ñu ne kii mukallaf la. mukallaf ndax am na at moo xam ne dañ naan at sàngam ku ko am nekk nga mukallaf. mukallaf sëñ Cheikh am na ñett charte yoo xam ne mooy daje nit ki nekk mukallaf ñett benn bi mooy na ànd ak sagoom am xelam nit bu wéradee wéradi xel yàlla tëggul ko jëf ñaareel bi na doon mag na àgg ci apub doon mag gone nekkul mukallaf ñetteel bi na yëg ne woote bi lislaam ak seen fi mu ne ñetti sàrt yooyu la mukallaf waa joo xam ne tey bu fekkoonte ne am na ci àdduna mi ngi ci xunt yoo xam ne mësta yëg ne lislaam am na kooku du mukallaf kooku day mel ne ba tey ci ahlu fatar la bokk yëgut ne am na yonent bu yàlla yónni woon sallallahu alayhi wa sallam xëy na loolu moom daanaka bëreetu bu amee it bëreetu ci àdduna waaye ñaari sàrt yi moom ngir nit nekk mukallaf day ànd akum xelam ku xas wéra di xel at yu mën a am ci àdduna nekkul mukallaf gone goo xam ne nag baaleexagut kooku du mukallaf buluux nag am na ay mandarga dañ koy xamee bu dee ci mësëb bi dañuy tudd juróom yoo xam dañuy wax ne ñett yi góor ak jigéen ko bokk mooy saa bu saxee kawari naq kawar yu ñagas yooyu mat na saa bu génnee man yu moo xam ci nelaw wala ci ak yëg su boobaa mat na baaleex na su amee fukki at ak juróom-ñett lu may masu yow may ñett yooyu góor ak jigéen ñoo ci yem ak yeneen ñaari sart yoo xam ne ci jigéen lañ ko sart mooy bu gisee baax wala mu ëmb doonte am na ñoo xam ne ëmb gi génn man yu moo koy jiitu mu door a waaye dañoo wax ne ëmb ak gis baax mandarga la ci ne bu ko jigéen defee léegi nekk na mukallaf am na it yu ñu tudd ci ngër mi ne mandarga la ci ak magi góor su dee ba ay poqtaanam di am xet gone góor goo xam ne mesure gu poqtaan du am xet bu tàmbalee am xet rek na xam ne bàleex na naka noonu bu demee kàddu gi diis dëgër nga xam ne nekkatul kàddu gone loolu bokk na ci yi ñuy xamee mandarga ne moom nekk na mag léegi yooyu daal lenn la ci yi nga xam ne danañ ko xamee ci mazhab bi waaye charte yi moom ñett yooyu la benn bi daanaka mutu solo waaye ñaari mooy faw mu ànd akum xelam faw mu baaleex ku nekk baaleex ci yi ñuy wax nii te amu am xel nekk mu kallaf yi ñuy santaane yépp waru ko ndax nekk mu kallaf waaye bu xasee nekk mu kallaf it
ci benn ci ñuy wax maanaam mukallaf gi mooy yi ñu tudd fukki at ak juróom-ñett day mel ni moo ci mujj maanaam bu saxee kawar yooyu ñu wax wala mu génn màndi wala bu dee jigéen mu gis mbërëg wala mu ëmb yooyu yëpp bu amul bu amee fukki at ak juróom-ñett baleex doonte gisul yeneen màngal. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa fekk imaam di julli suba nekk ci sujjóot bu mujj bi ci ràkk bu mujj bi mu ne kon ndax kon dagan na mu dem julli ci fajar ñaar ràkk ay fajar loolu julli suba li day waxee rek ginnaaw bu fekkee na ràkk bi raw na ko ba noppi kon mën naa bañ a ànd ak imaam mu dem julli ñaar ràkk ay fajar loolu julli suba. xam nga nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam li mu santaane woon mooy bu ngeen di julli ji na ngeen waaxu ci fulla waaye bu leen daw bu ngeen àggee lu ngeen fekk ngeen julli ko lu ñu leen rawee ngeen motti dañuy wax ne nit ki bu fekkee fu mu mën a fekk ilimaanam fu mu ko mën a fekk na kàbbar tàbb ci julli ko bu fekkee amul ci lu mat ab rakkaa nag bu imaamam sëlmalee mu jóg julli kon foofu ñoom kenn ndax fekk nañu julli suñu ko fa bàyyi di def tahiyatul masjid wala muy def ñaar rakkay fajar waaye day dugg ci julli gi ànd ak imaamam doonte amu ci rakkaa ndax am na ci borom xam ñu wax ne kàbbaru armal képp boo ko defee ci julli gi am nga neen ngir bàyyi xel wax jooju day tax na dugg ci julli gi doonte ci mësa bu jàpp na ne amul julli mbooloo waaye na dugg ci ànd ak ilimaan bu sëlmalee mu jóg julli julle ndax dañuy wax ne boo fekkoon sax ñuy julli farata boo ci yéene waalee naa fi da nga koy am parce que boo ñëwoon fekk ñu taxawal fajar ñaari rakkay suba te jullee boo ñaari rakkay fajar da nga koy yéene waale ci biir boo ko ci yéene waale am ko ca kon moom na def noonu yéene waale ko ca waaye nag di beru di julli ñaari rakkay fajar fekk ilimaanam sëlmalagut loolu du ndigal moom. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ak jullit bu góor mu jëfandikoo alalu magam ju jigéen wala rakkam ju jigéen joo xam ne day liggéeyee wàllu jokk kawar. waaw xam nga nit bu nekkee mbokkam moo xam ne day jëfandikoo lu dëgganul la jiitu ci lu ko war mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar fekkee mbokkam moomu day jokk kawar dafa xaraam yàlla dafa rëbb ki koy def ak ki koy def lu ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laana allahu alwasilata wal mustawsila waasila mooy jigéen ji lett di jokk kawar jokkal nit ñi seeni kawar mustawsila mooy ki koy def lu ñëw joxe xaalisam ñu defal ko yàlla rëbb na ñëpp te rëbbum yàlla nag dañuy wax ne lu ñu ko wax rek bàkkaar bu mag la kon li ko waroon mooy tere ko waaye saa bu jëlee alal bi mu xam ne ci la ko jëlee loolu moo ngi koy encouragé ci la nekk kooku deful li ko war amma bu doon benn jàmbur boo xam ne moom sequñ dara mu dajeek moom fenn mu yëkkati alalam jox ko ci loolu kooku sañ na ko lekk waaye moom mii daa séq ak mbokk mi loo xam ne lekk alalam ci anam googu moo di ne li ngay def lu baax la loolu lay teg moo tax képp koo xam ne tey dangaa doon kilifa am kilifteef ci nit muy def lu bon bu ca jëlee alal julewut sañoo ko lekk ndax sag lekk ko mooy ne ko li ngay def lu baax waaye bu daje woon ak jàmbur boo xam ne nag sequñ dara ci yooyu yëpp bu ko joxee sañ na ko lekk ndax dañuy wax ne alal du caa génne jëmmi alal ji mooy araam alal nit ki ni mu ci jotee ci lay araam mbaa mu daga ndax alal moom ab junni ci misaal bu ne woon junni bi dafa xaraam mooy ni ñu ko fàggoo moo xaraam waaye junni bi mu kenn du ko lakk kenn du ko gas suul dañ koy jariñoo léegi nag moom ñu ko fàggoo ci anam gu dëgganul moom sañu koo jariñoo ak njabootam sañu koo jariñoo ab sëriñam sañu koo jariñoo waaye bu demee ca daara ja wala ci jàkka ja wala mu dem ci dispensaire ba fekk ñu néew doole mu jox leen ko sañ nañ ko lekk ñoom kon yu mel noonu it loolu ba man ta ja bàyyi xel ki nga xam ne yow sa mbokk nga am loolu war ci moom ci digal ko baax ak tere safaan bu dee def ab safaan di la ca may ngay lekk mooy yaa ngi koy jàppale ci safaan te dimbalante ci bàkkaar rek bàkkaar la sëñ Cheikh. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa for ak kurus di ko jëfandikoo di ca wér ndax dina ca am tuyaaba ci wérdu gu muy wérdu ca kurus ba wala déet. waaw bu ci yéenee ndax xam nga for la am ay àtte ci lislaam ci for lu am solo dañuy bëgg mu xamle ko ci barab yi ñu ko yaakaaree ci diir yi ñu wax bu diir yooyu jotee nag sañ na koo jariñoo sañ na koo saraxeel kooka sañ na koo saraxeel boppam waaye lu ci mën a xew day yéene saa yu borom feeñee mu fay ko kon moom bu ci day wérd ànd nag yéene saa yu borom feeñee mu fay ko bu ko mayut su boobaa incha allah lam koy jariñoo mën naa am njëriñ li bon daal mooy mu di ko nëbbu nga xam ne fas yéene borom ba ko gis waaw nag jëfandikoo alal jàmbur la
te yàlla dee su ko topp ci loo xam ne ak mooy ko la. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan moo tax yenn wayjur yi di tere seeni doom yu góor ñuy takk yenn ci xeeti jigéen yi ne doo takk xeet sàngam man ndax loolu lislaam moo ko jàngale. sëriñ Cheikh lislaam de lim jàngale mooy bu nit dee wut soxna di góor nañ xool ci moom ñaar, nañ xool diineem ak jikkoom, su baaxee nañ ko may soxna. bu dee jigéen gis na ci xool ñeent, waaye ba ca am solo mooy diine ja. danañ xool taar ba, di xool alal ja, di xool juddu ba, waaye nee na diine ja ca am solo. kon yooyu ci la lislaam teg ngir ànd diggante góor ak jigéen. am na nag yoo xam ne ay aada la yu fi yàgg nag, yenn yi lislaam fi la ko fekk, xeex na ko ba sonn, waaye daa mel ni jële ko fi jafe. mooy nit ñi moom dañoo séddale seen bopp ci ay catégorie, ci ay jamono ay ñuñ moom ak ñu nekk jàpp seen bopp ay sang ñoom la woon, ci ay jamono ay ba léegi ay borom yi xaalis ak ñu néew doole lañ, ñenn ñu nekk dañuy xeebandi ci seen biir, waaye du loolu du lislaam. waaye nag ab sëy it nag bëgg nañ ñaar ñiy boole ak nawlonte am seen diggante. nawlonte gi mooy ay jullit lañ, nawlonte ci diine mooy seenu jëfandikoo diine bañ a soree. maanaam nit koo xam ne diine da koo ñor ba dara ci ndigal yi du ko xët, ak koo xam ne maanaam buy jëfandikoo diine lu gaar lay doon, ñaar ñooñu war a su leen boole ci sëy. waaye bu dee ñoo xam ne ñoo bokk na bëgg diine, lislaam foofu lay xool ak nawlonte. bu ko defee nag yi ci des moom ngir ab sëy mën a ànd mën a neex, ñi ko séq kenn bañ caa xeeb morom di baax na ci. am na loo xam ne bu ko lislaam terewutit boo ko defee ngir ne man lislaam terewuma ko da nga dem ba ci biir ngi séq ndax dañuy dem mu yàgg duñ mën a déggante. xam nañ ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaam mayoon na mbokkam Zeynab bintu Jahsh radiyallahu anha Zayd ibnu Haarisa, waaye daa mujj rek wax na ko ba tey amsik alayka zawjaka wattaqillah. soxna si am lu mu gis ci Zeydu lu mu ko jàppee ba sunu borom moom mu jox ndigal yonent ay salaam ne ko na ko wàcc, sant yonent ay salaam mu jël ca la ko bokk na ci lam aramale woon taban nii ndax da koo jàppoon doom daan nañ koy ay jamono Zeyd ibnu Muhammad. kon dafa mel ne aada yu dëgër la nag yoo xam ne du lislaam moo ko santaane, waaye daal baax na ñaar ñi dencante ñu bañ a xeebante bañ a yabante, ndax dana tax seenum sëy mën a déggoo mën a am ñu mën a yàgg. waaye bu xeebante wala yabante amee rek buñ doxee tuuti kenn ku ne tàmbalee gis sa bopp. xëy na ñenn mag ñi yu mel noonu la ñu bàyyi xel, du ne dafa xaraam wala dañ ko sib, waaye ak déggoo, ndax ñaar ñii boole ñu ne dañuy bëgg nu mu gën a mën a yàgg moo ci gën. waaye léeg-léeg boole yoo xam ne xam nga ne mënta yàgg loolu it bariwut njëriñ. waaye nag du lislaam moo wax ne ay waasu sàngam waruñu dencante. lislaam moom ay jullit la wax, ay jullit yu am diine am jikko ñooñu la ñu war a boole. waaw jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci kuy wàññi ci tukki muy julli naafila. waaw dañoo sant kii wàññi muy naafila. xëy na nag am na woyofal ndax mën naa naafila ci kaw daaba ji, bu dee oto lu dugg mën naa naafila ci biir oto bi fu oto bi jëm mën naa jëm foofu. loolu sax na ci sunna. kon wàññil nañ aji tukki ji julli ñeenti rakka mu di ko julli ñaar, waaye nag dàqut naafila yi. yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam ci ay tukkeem dara naafila, waaye nag mën nañ ko woyofal. naafila gi mën na ko def ci kaw daamar ji mu nekk, bu dee fas la war, bu dee oto lu dugg, te it bu baax sartatuñ ci moom mu jublu xibla, fu daamar ji jublu rek foofa lay jublu. kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa sangu cangaayal ajjum ndax dana wér mu mën caa julli ca cangaay loolu te du jàpp. bu ca jàppee njàpp moo xam ne farata la ci yéene mën na, waaye bu dee sangu gi rek la, cangaay loolu naafila la, te jàpp ngir julli ajjuma farata la. naafila mënta wutu farata, waaye farata moo mën a wutu naafila. bu doon cangaayal janaaba moom mën naa wuutu cangaayal ajjuma wuutu njàpp mi, waaye cangaayal ajjuma rek sunna la. kon bu ca bëggee julli ajjuma da cay jàpp njàpp moo xam ne da cay yéene laab, da ci yéene laab, su boobaa mën na caa julli insha allah. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte jigéen joo xam ne boroom këram da koo sàkk mu bañ daal ne moom daal li ko fi bàyyi rek mooy ak njabootam, waaye sëy moom waxatu ci dara. waaw bu fekkee noonu la demee de def na lu ñaaw, ndax yonent bi alayhi salaam wax na ne saa bu boroom kër soxlaa soxnaam mu bañ, guddi googa malaaka yi dañ koy fanaane rëbb.
kon bàkkaar bu rëy la soxna boroom këram soxla ko mu gànt ci lu dul ngànt amaa bu àggee ci nañ ne ko ay doom ak bàyyi way soxlatu sëy bi gàddu ga muy àddu àqee nañ ñaan baat sëy ba tas mu gën ndax sëy mën naa tas fekkee déggoo nañ mu des ci kër ga di wuuf ay doomam bu fekkee may nañ ko waaye ne ci sëy bi te joxoo sëy bi àqam loolu mën na indil jàmm bi ay jafe-jafe bu ëllëgee ndax àq yu rëy la yoo xam ne suñu borom da ko sàmmulu bëgg bu ëllëgee it dana ko laaj jàmm kon nekk ak sa borom kër di gàddu àq ci moom loolu wóorul kon bu ko mënta wéy rek mën na ñaan baat bu ko mayee baatam bu toog mu toog ngir njabootam waaye ngir bañ a gàddu àq waaye feek mi ngi doon soxla moom na xam ne wartee fi soxla la koy war suñ ko tëggil. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne jinne wala rab la ko dugg ci xelam daal jamono yi muy julli ba li muy julli xamul mu ne ndax kooku war naa sujjóot wala déet. li ñuy wax foofu mooy lu mu def ndax dugg gi ko jinne ji dugg daa tax mu yokk ci julli ji wala mu wàññi foofu la ñuy xool bu fekkee yokkut wàññiwul moom sujjóot waru bu yokkee ci julli gi rek dana sujjóot bu ci wàññee dana sujjóot amma bu demee ba tàggoo ak sagoom nga xam ne xamatu fu mu nekk moom day jàpp ne kooku julli gi day yàqu moom diggante boo xam nit ki bu ànd akum xelam julli ak ànd akum xel day tax ci la bokk ci sart yi la bokk bu ànd akum xelam bu dee nag dir su gàtt la ko def dellu si xelam dellu si te defu fi luy waral sujjóot ba'da salaam wala qabla salaam kon sujjóot waru ko. kii moom day laaj mu ne ndax dagal na ci koo xam ne ni day football bis yi nga xam ne da koy am ay match ñu bañ koo woor. liggéey bu dagan boo xam ne kenn wérantewu ne daganut nit ki di liggéey tax mu bañ a woor maanaam liggéey bu tegu ci yoon dañuy wax ni soo di liggéey day woor su demee ba gis ne mënta wéy sañ naa doon bu mar àgg ci foo xam ne bu naanut ba wutul dana loru day doon waaye du wax ne tey liggéey bi day metti su ma xëy du ma woor loolu sañu ci liggéey bu dagan boo xam ne kenn wérantewu football nag fii ma fii ndax ñi koy dagal dañuy wax ne bu ci am ko nekkul bu ci carte nekkul wuñ ñi awra nekku ci jaxasoo góor jigéen nekku ci faat waxtu nekku ci suba dagan ñi ko daganal loolu la ñu wax bu yëpp dàqoo kon loolu nekkul ngànt luy tax nit ñi ne ko dagal sa koor bu ci dog koor ngir loolu da nga fay da nga kafaara ndax day jàpp ne xotti war may Ramadan amaa nag bu ci nekkoon boo muy tam mar dab koo xam ne bu naanut loolu kooku sañ naa dog kooram ngir sooy ba kanam waaw day fay bis ni ki nga xam ne yeneen liggéey yëpp loolu lañ ci santaan. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit su waree génne lu muy jotoo ci koor gi mu génne ko ci xaalis ak ndax mën naa boole lépp rek mu génne na ko benn yoon su amoon ay fan mu boole lépp génne ko benn yoon. waaw dañuy wax ne leele de li ci waroom xam-xam yi wax mooy ñam lay doon moom day sul génne xiima ji lañ wax maanaam ku génne mudd ngay génne la jëgër it nag bis bu set nga génne waaye bu dajale woon juróomi fan daal di génne loo juróom fan yi ba tey baax na ndax léeg-léeg sax mu am njariñ ndax génne loo ab lim jox ko nit mu amal ko njariñ léeg-léeg bu dee benn mudd boo ko joxee mën na ko bañ njëriñ lu am sax wala mu bàyyi ba weer wi dee mu dajale lépp nga xam ne bu ko doon wàññi bu dee fanweeri fan dana jege fukki kilo ak juróom-ñeent ci ceeb bu ko génnee day mat ba tegal tuuti su boobaa mën na ko génnee benn yoon joxe waaye li gën gën nag mooy saa bu xëyee mu joxe waaye bu bàyyee ba weeru jeex mu dajale ko joxe koy dara nekk waaye nag ñam la ñuy génn. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne du ab jullit jël alalam di ko dépassé ci loo xam ne lu baax la lu mel ni ki jàkka. waaw xam nga suñu jëflanteeg ñi dutu jullit ci àdduna lislaam dañu koo daganal laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim alxuraan la mën nañoo jëflante ñoom di wecc ko ay hadaaya yonent yàlla Muhammad alayhi salaam yahuud yi daan nañ ko jox ay hadiya muy nangu kon kuñ ci may sañ nañ koo jël bu ñu fekkee ñu ne ci procès bi lislaam jox la sañ nañ koo jël maanaam nag ñoom duñ ci am tiyaaba maanaam tey bu yéefar fekkoon ay jullit ñi tabax jàkka mu joxe ci alalam danañ ko jël def ko ci mën na koo jariñ ci àdduna ndax dana tax jullit ñi maslaak moom bu dee ab jaaykat mën naa tax ñu jënd ci ay marchandise am dee jaay lu dagan waaye nag du ci am tiyaaba moom
tuyaaba ji nga xam ne bu doon ab jullit bu ko participer day mel ne ku tabax jàkk am tuyaaba jooju moom du ci am tuyaaba waaye nag mën na ko jëriñ ci àdduna moo tax seen yu baax ñoom mën na leen jëriñ ci àdduna waaye du leen jëriñ yomal xiyam ndax yomal xiyam dee su fa jëriñu te gëm amut te gëm amut. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jënd ci barab boo xam ne dañ fay jaayee ay naan yu xaraam bitig boo xam ne day jaayee du dagan waaye day jaayee ay sàngara ak yooyu mu ne ndax mën na faa dugg moom jënd boisson dem yoonam. bu fekkee ne yeneen boutique am na yoo xam ne lu dagan rek lay jaay di jaadoo ci jullit moom mu dem foofu ndax loolu mooy li ko war bu fekkee nag benn boutique boobu fa am te lépp lay jaay te moom aajo woon a jënd sañ naa dem jënd la mu soxla lu dagan dem yoon waaye nag la gënoon moom mu am yeneen boutique yoo xam ne ñoom jaayuñu loola boobaa na fa bàyyi kay rax lu baax lu baaxut ndax su jëndee ci moom mi ngi koy jàppale ci kanam kon dem ci kii jaay lu dagan rek mu jënd ci waaye bu fa sësee nag bàkkaaru jëmm dee su ko sëf keneen moom miy jaay lu xaram mu am bàkkaar bi kon yow boo dikkee jënd fa lu lew la ca def sa yoon nekkut. kii nee na moom dañ ko yónnee benn somme ci alal jaare ko ci jumtukaay yi ñuy yónnee xaalis waaye na xamul ki ko yónnee kan la tey mënut a jokkoo ak moom mu ne kon ndax mën na koo jëfandikoo yéene ca ne saa bu borom feeña mu delloo ko ko. waaw day jàpp ne lu ñu for la rek mën naa am ku doon yónnee jaawale mën naa am sax ku waa ko jublu da ko bëgg a joxe te bëggul ko xam ne moo ko joxe waaye ginnaaw léeru ko moom bu gëstoo gëstu mënta am benn bunt boo xam fa mu jógee na ko jàppee lu mu for lu ñu for nag boo koy jëfandikoo bu la neexee nga saraxeel ko borom bu la neexee nga lekk ko jariñoo ko yéene saa yu borom feeñee nga fay waaye loo xam ne nag xamoo ba xam borom dana feeñam déet li gën a dal xel mooy nga saraxeel ko moom nga xam ne fu mën a nekk tuyaaba ji moom lay dellu ndax boo ko lekkee yow yéene wala su borom feeñee nga fay ko su borom feeñul nag day mel ni àq la joo xam ne xamoo mën ngaa dem ba génn àdduna mu ñëw di mu door a fay kon saraxeel ko mu ëpp mu gën a dal xel donte nag borom xam ne nañ sañ nga ko lekk yéene ci saa yu borom feeñee nga fay. kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa am tawati asma ndax mën naa jëfandikoo pompe yi nga xam ne moom lañ koy jox ak ndax bu ko jëfandikoo dina am jeexit ci koor gi wala déet. waaw li borom xam-xam yi wax de mooy pompe asma day yàq koor ndax gaz boobu dugg ci nit day dem ba ci biir day jeexital ndax saxaara ko gën a woyof te saxaar day dog ko saxaru cóolos cin saxaru cigarette day yàq ko ñoom ci yooyu lañ ko boole waaye nit ki nag bu asma dafa wéradi kon su ko kirisu asma dabee sañ naa jëfandikoo pompe bi dog kooram ñi mel ne ku wéradi ba jóg Ramadan dem jox ko lekk wala jox ko ndox mu naan ngir faju su ëllëgee mu fay bu ma ne ko bu demoon nag asma bi àgg ci amul benn bis bu mu ko du daaneel nga xam ne moom bis bi set dana ko daaneel kooko day jàpp ne war wàcc na daa wéradi goo xam ne mënta ànd ak ko su boobaa moom dañuy sopp mu lele waaye fii léeg-léeg la koy daaneel su xëyee na woor su ko dabee mu dog su ko dëgg mu àggale kooram bis yi mu ko dab nag day dog kooram lekk lay des ci bis ba wéeru jeexee mu fay amu ci benn bakkaar nag ndax wéradi la waaye nag jërut forcé wax ne comme damay fay du ma pompe damay bàyyi ba dog jot rek ndax loolu it léeg-léeg lor sa bopp la te lislaam day tere nit di lor boppam ndax yàlla bi santaane nga woor moo la sant ba woppee nga fay. kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa am tawati jalis nga xam ne ba léeg-léeg day dem ñu xoolaat deret yi mu ne ndax ku woor mën na koo def ak bu wooree def day war a fay wala déet. waaw loolu la borom xam-xam wax de nee nañ jalis deret jooju moom luy dundal yaram wi la aw ñam la buñ def ci biiram moo tax ku dafa xasil ak kalaw yi ci koor ba ci Ramadan bis booba da koy dog su jàllee mu fay. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne ndax dagal na ci góor su bëggee denc jigéen mu def listixaara ak nan la koy defee. waaw listixaara moom dañ koo santaane Sayyiduna Jaabir ma wax ne radiyallahu anhu dañ ñu daan digal ñaanu listixaara dañ ko daan jàngal nit ñu daan jàngale saari alxuraan
nee na yonent bi salaam moo ne ku ci amati mbir mu yitteel mu bëgg a dugg bala caa dugg ne julli ñaar rakka yoo xam du farata bu noppee jàng ñaanul istixaara ñaan la koo xam ne lañ koy wax mooy yow sama borom maa ngi ñaan nga dogalal ma lii may dugg bu gënee ci man nang ma ko yombalal te jàppandal ma su gënut ci man nang ma wëlbati te yombalal ma la gën ci man ñaan boobu lañ bëgg mu def ko balaa dugg ci mbir mu mën a doon loolu dañ ko santaat nit ci mën na ko defal boppam mën na ko def lu nit loolu moom ci sunna yonent bi la bokk yim santaane woon saxaaba yi ne ñaan boobu dañ ko daan jàngalante dañ daan jàngalante bu saar alxuraan ma saa wàcc kon lu yitteel loolu la. kii moom day laaj mu ne ndax julli ajuma mën nañ koo def ci usine boo xam ne léeg-léeg ñu déplacé wu ak yan mooy charte ajuma yi daje ñu mën a julli ajuma ci barab. waaw bu dee ci barab moom ajuma dañuy sàtt na doon barab boo xam ne ña fa nekk dañ fa fas yéenee dëkk bépp barab boo xam ne ña fa nekk dañ fay nekk ab diir jóge fa comme màngaankat yi ak léeg-léeg ñi nga xam ne ñu def ay campagne dem ba ci àll bi te leen soldats yi di ko def fa juróom benn weer daf fa seeni camp foofa kenn du fa julli ajuma ndax yéene wuñ fa dëkk bi ci des it nit na doon dëkk boo xam ne mat na ab dëkk nga xam ne lu doon xew ci dëkk ba ñoom danañ mën a jóg jàmmar ak moom waaye ñetti nit ñeenti nit bu dajale woon dëkk ci as ndëkk ñooñu duñ fa tabax juma kon bu fekkee nag ne usine bi ay dëkkukaay la boo xam ne li ñu wax daje na ci nit ñi fa nekk dañ fa fas yéene sax te li muy mat na mën nañ faa defar juma di fa julli am maa nag muy tuxu loolu leerul ci man ndax juma moom day nekk benn barab bu tabax dañuy wax ne dañuy tere juma mu yées li nit ñi dëkkee maanaam moom xëy na li nga ci wut la jàkka rek bu dee jàkka lu ne mën nga koo defal mu nekk jàkk waaye bu dee juma dañ lay wax ne la li nit ñi dëkkee bu nga ko yées maanaam bu fekkonte ne waa dëkk bi ay tabax lañ dëkkee mën a wut mbaarum seng ne mooy jumaa ji faaw jumaa ji mbaar tabax lay doon kon bu fekkee lu mel noonu la nga xam ne dëppoo naag li ñu wax te ña fa nekk sax fa mbooloo mate ko mën nañu julli ajuma. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jullit bu jigéen mu def li ñuy tuddee pose ay xef ak yu deme noonu ak ndax yooyu bu ko defee su jàppee njàpp ma dina wér. pose ay xef daganul ndax jokk kawar ci biir jokk kawar la ko war a wax dugal te yàlla ci làmmiñu islam rëbboon na ñi nga xam ne dañuy jokk kawar ak ñu koy jokkul ndax kawar luñ ci yokk la bu ci des it baaxut ci wér-gu-yaram nit yi docteur yi saxal xam leen nañu baaxut dana am ay wéradi ci wàllu bët yu muy def yoo xam ne bu ko nit ki baree la muy def mën naa jékki-jékki mu yàq bëtam kon baaxut bu ci des it bu fekkee nag ne boo ko defee dana tax xef yi dëgg du tooy su boobaa bu jàppee jàpp mu baaxut ndax bu fekkee luy gaar gàllankoor xef yi ne ba moom mooy tooy waaye xef yi nga xam ne moom la yàlla bindoon du tooy soo jàppee su boobaa njàpp matut te bu njàpp matut boo julli julli ko du baax yooyu yëpp nag bu dajee lu fi jar gàddu ay xef man gisu baaxut ci bët lislaam da koy tere mën naa tax boo jaamu yàlla nga du baax loolu la jàpp naa ne bëgg ab taal jëru bu fekkee ne ab taal a ngi fekkee ne ab taal a ngi kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte bi imaam joo xam ne léeg-léeg bu dee jiitee day ñuy mu ne ndax su boobaa mën naa ñobbi kenn mu wóotu ko wala mën naa toog continue julli. waaw ci mësab bi de nit bu amee ngànt ci biir julli ngànte ñaar la ngànt luy tax du mën a wéyal julli gi da koy dagg dem ni ki mu doon julli bi yàgg jàppam toj wala muy bori di génne deret sobe la day génn dem wuutal kenn bu dee ngànt loo xam ne nag julli gi yàquwut waaye jiite la mën a tudd ci noonu mu wax bu dee miir ba mënta taxaw ci mësab bi ku mënta taxaw du jiite kuy taxaw souvent day dellu ginnaaw dem ci sàppe ya xëcc kenn kooko dem àggale julli moom la ci des mu àggalee ko toog ndax loolu la man du yàqu julleem keneen ne ñëw àggale julleem bu fekkee miir la wala yeneen wéradi goo xam daal mënu ko booleeg def ponk yi ba mat kon moom julli ko du yàqu waaye nag dootu jiite. lan mooy àtte koo xam ne dafa lekk wala mu naan yaakaar ne jant bi sona wala bu dee ci suba gi la muy lekk di naan jàpp ne heure jàpp jotagut. xam nga daa bokk ci sunnay koor teel a dog ginnaaw bu jant bi so ginnaaw bu mu la wóoree na jant bi so nit buy sikki sàkka sëñ ta dog booy sikki sàkka dog rek sa koor da yàqu nit
dañoo sopp yeexe xëdd waaye njëkk fajar di jot tax yooyu moom nit waru koy def ba noppi di sikki sàkk saa bu sikki sàkkaa ginnaaw ba nag mu am yaqiin ci ne moom kat lam dafoon nekk di baaxut kon day fay am na mu demee sax day fay kafaara ndax moo ko tey day jàpp moo ko tey kon li gën a bu gën daal ab julit bala ngaa dog na la leer ne jant bi sono na la leer ne waxtu wi ñu dog jot na nga dog bu yàkkamti mukk gis mu lëndëm rek nga ne xëy na déedéet boo jàpp it nag na la wóor ne ba gisee ñuy bàyyi sax ay nangam minute ngir bañ loolu ama tax fii ne bu ñuy wax jàpp jot na dana fekk léeg-léeg sax mu des dara waaye nag loolu mooy tax nit ñi bañ a àgg ci nag di jëfandiku ci waxtu woo xam ne day fekk jàpp jot loolu yi ma bàyyi xel ndax jaamu yàlla la te jaamu gi nag ni ko yàlla santaane noonu lañ ko war a defee ab jur waru ko fay waru ko kafe waru ci jëmee nag ay nattable ci sikki sàkk ndax diine ci yàqin lañ koy tabax di su ko tabax ci sikki sàkk. kii moom day laaj mu ne ana yan weer moom la ñu taamu ngir takk ci ab sëy ak ndax am na ay weer yoo xam ne dañ naan weer yi kat taamu wuñ ko ci denc wala ku ci takk ab sëy. ci charia islam yi moom weer wu ñu wax ne dañuy tere ku ca takk ab sëy man xamu jàpp ma ne it am na maanaam weer yëpp weer yàlla bis yëpp bis yàlla am na nag yoo xam ne mën nañoo seetlu mag ñi ko doon tere am na xikma masal ramadan mag ñi bari dañuy tere takk ci ab sëy man li ma jàpp ne moo ko waral takk ab sëy ci ramadan daa wóoru gone bu góor bu am ab seet ba ci ramadan ñoom ñaar buñ fi nekkee seen koor mën na yàq kafaara mën na leen war ñooñu bàyyi ba wari ñu door leen a fasal moo gën a wóor damaa jàpp ne mag ñi yooyu dañ doon bàyyi xel waaye tekki wut ne charia moo tere takk ab sëy ci ramadan wala ci weer sànq waaye ramadan ak baraxlu dañoo jegee ndax baraxlu it du fekk weeru asal bi jeexe ko yooyu yëpp bu amee nit ki koor mën naa yàqu ci yu ndaw waaw jàpp naa ne mag ñi yooyu taxuñu di ko tere waaye terewuñ ko ngir ne charia moo wax ne buñ ko def. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne lan moo tax lislaam xaraamal ñuy lekk yàpp mbaam. ndax yonent yàlla Muhammad moo ne araam na ndax rijs la min amali sheytaan da Xaybar la ko araamal ba mu ko waxee cin yañ taaloon di togg dañ koo këpp kenn lépp yàpp mbaam yonent yàlla Muhammad moo wax ne xaraam nañ mbaam kër yi dafa xaraam mbaam xuux dafa xaraam mbaam mi dagan mel na mbaam moo dagan ci mbaam yi muy mbaam àll mbaam àll nag mbokk yi du li nekk Sénégal gii dama xam fi ay gaa yu koy rëbb loolu mbaam xuux mu ne ci àll bi la ngara mbaam xuux la ba demee ci Mauritanie aar lañ koy tudde borom xoof yëpp commencé nañ ci mbaam xuux la lekk ko dëgënu mbaam àll mooy li am lu mel ni ay rëdd loolu moom gëw ma ne bu amee Sénégal yi bari na fi loolu moo dagan ci mbaam yi ay mbaam sëf yi mbaam xuux yi ne ci kër yi mbaam xuux yi ne ci àll ñu koy tudde ngara ku leen lekk nga mbaam xuux moo tax bàyyi xel lu ma ko. kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa bëgg naafila rakka yu bari wala daal lim bu baree bari ci ay naafila mu ne ndax bu yéenee benn yéene rek mën naa yóbbaale lépp wala day def ñaar rakka yu muy julli yu nekk mu beral ko yéene. waaw xam nga tarawih dañ ko jàppe daanaka genn jaamu yàlla nit ki mën naa yéene waaye nag du teye sopp nañ saa bu sëlmi la yeesal yéene comme ni ñu ko xamee ci koor bu ramadaan dañ koy jokkale sañ naa yéene ngir weer boomul ngànt jenn yéene ko yóbbu waaye teewut sopp nañ guddi gu jot mu yeesal yéene kon moom bu ko jàppee genn jaamu yéene ko jenn yéene su sësale leen baax na waaye su sëlmalee ñaar rakkaay yu ne yeesalaat yéene bañul dara aw yiw la ci kaw yiw. kii moom day laaj mu ne dafa am lu ñuy tuddee coro jinne muy laaj ba xam ndax loolu lu am dëgg-dëgg la wala déet ak jullit bi ban taxawaay la war a am ci loolu. xam nga yooyu moom ci lënt yi la bokk donte borom xam-xam yi nee ñu jinne ak nit danañu jëflante ci àdduna ab sëy sax nee ñu dana dox seen diggante waaye doom mënu ca am moom ndax bokkuñ tabiya loolu la mu xàq ko ni wax am maa wax ne daa am faru rab lislaam du sukkandiku ci loolu ndax boobaa jigéen mën naa dem fee taxawaalu ba noppi ñëw ni faru rab la moo tax yu mel noonu lislaam du sukkandiku ci mel noonu moom ci zahir la ñuy àtte zahir la ñuy wax di ko àtte waaye daal teewut borom xëy di wax ne jëflante moom ci diggante nit ak jinne dana di am di jàppalante ci ay mbir ndax jinne yi am na ci ay ay jullit ñu gëm am na ci it ñu sàggan nag ñoo xam ne ñooy def jaaxu bi waaye nag dañuy wax ne doom moom mënut am seen diggante
moo tax ku ko woote it duñ ko jàpp. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte ku fàtte benn farata ci faratay julli yi ak kooku fàtte lan moo koy war. waaw benn farata julli fekkee sëlma la gudd rakka ba farata jane lay bàyyi yokk benn rakka bu doon ab sujjóot la wala ab rukkoo bu sëlmalee nag toog lu yàgg julli ko day yàqu kooku day jóg julliwaat julli ko ndax farata moom dee su ko jangee ay sujjóot yi ñuy wax sunna lay jàng waaye du jàng farata kon ku bàyyi farata boo sëlmala gudd wala ngay door a sëlmal mën ngaa jóg yéwénal ko da ngay bàyyi rakka booba indi benn rakka boo defee suñu wax de salaam bu yàggee nag julli ko day yàqu. kii moom nee na dama seetlu ne imaam bi bu dee julli suba ci rakka bu mujj bi su jàngee fatiha jàngalam tey teg day am diir bu muy noppi nee na muy laaj ba xam noppi googu lu ko waral ak diir boobu imaam bi noppi maamum bi moom lu muy def ki topp ci ginnaaw. waaw noppi googu bu dee ci masab Malik lu ñu sopp la ndax dañ ci jàng xunóot ci masab Malik julli suba yépp ginnaaw rakkab ñaareel bi ginnaaw fatiha ku saar njëkk rukkoo wala sax ginnaaw rukkoo léeg-léeg dañ jàng ñaanu xunóot ñaan googu nag ilimaan ak maamum ñëpp lañ bëgg ñu jàng kon kenn ku jul dana ko jàng bu dee ilimaan da koy yelu waaye su boobaa it maamum yi dañoo déglu mu jàng fatiha ku saar bu tàmbalee yelu nag ñoom it nañ yelu jàng xunóot boobu nag lu ñu sopp la bu ko defutoon nag du yàqu dara ci julli gi te du ko sujjóotale nag waaye su ko fàtte woon ba rukkoo bu siggee mën na koo jàng dooru sujjóot waaye nag bu ko fàtte woon ba sëlmali du wàññi dara du yàqu dara ci julli gi. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci koo xam ne day liggéey ci benn station nee na am ku ñëw yor benn bon boo xam daal fukki litre moo ci war a nekk nee na waa ji na ko jox ma juróomi litre ci gasoil wala essence juróomi litre yi ci des nga jox ma ko ci xaalis waaye nag waa ji liggéey nag day am benn pourcentage bu mu cay am su ko joxee juróomi litre yoo ci xaalis muy laaj ba xam ndax loolu dina dagan wala déet. waaw moom de bu fekkee ne jaay gasoil lañ koy def loo waa ji indil ko ab bon boo xam ne gasoil la ci ne daa mel ne moom jaay gasoil moo ko war waaye day mel ne foofu daa jënd gasoil ndax bu dee fukki litre mu jaayee ko juróom yi yeneen juróom yi mu ne ko jox ma ko xaalis kon day mel ne lu mu waroon a jaay la mu jënd ko moom bu fekkee am na ci ndigalul këy li barab ba de nga xam ne moom moo bëgg a jënd loolu baax na am maa lam cay jëlee nu muy tudd xaw ma ko nu muy tudd ndax bu fekkee ne da ko koy neexale ngir mu nongul ko ngir ak boo liggéey loolu ger la dëgganut bu fekkee ne it day doon loo xam ne moom dañ ko faa teg di ko jaayloo gasoil jaayut gasoil bi xanaa bàyyi fa gasoil ba lekk ci xaalis ma ngay tooñ borom kër gi koy liggéey loo yooyu yëpp lant amaa nag bu fekkoon borom liggéeyukaay bi moo ko may loolu xamal ko ne ku andi bon man nga koo jënd ndax ba day mel ne rek borom boo bi daa jaay gasoil bi xëy na bu ko jaay nag jaayee ko njëg gu yées giñ ko baaxoo jaayee comme moom gasoil bu ko neexee jaayee ko yées loolu waaye na leer ne moom ki pompe moom jaayee lañ ko def la waaye kenn néew ko jëndal gasoil kon bu jëndee gasoil ci lu ndigal kilifaam damay jàpp loolu du ko rawatina nag mu am ca xaalis boo xam ne dañ ko doon jaayal gasoil bi jaayu ko ba pare récupéré ci xaalis loolu leerul ci man jàpp naa ne du dagal. kii moom day laaj mu ne lan mooy atte ku woor nelaw laata waxtu wi dog di jot nen yàlla dogal nag mu sarale di nelaw ba xëyaat ci bëccëg bi door a yeewu mu ne ndax kon bu yeewoo day dog wala day continuer koor gi. bu fekkee ne ami façon na yéene war weer yeewoo day woor bu dogee ci lu ngant na fay kafaar nelaw yooyu mu jaaduwutoon nelaw ba sarale loolu bu jaaduwut xanaa fam nekkee néew fa mais bu fa nekkee sax jaaduwut nit ñi di ko bàyyi muy nelaw di sarale loolu wóor loolu moom tuyaa bu ji bare bare xam na ko boppam bare bare ndax dañoo bëgg jàmm bi su wooree woor du ngànt mbokk yi ba lu baax li nga doon def nga di ko bàyyi wala nga di ko wàññi da koy yokk nit ki boo wooree daa war a am énergie bu mag ci ruuxaaniya buy tax mu gën a mën a def lu baax ay waru ko wàññi ngir koor waaye jàpp ne boo wooree da ngay nelaw moom bu bëccëg bépp bu ñuy dog dañ lay yee kooku duñ wax ne wóorul de ci sariya waaye nag yiw bi ñuy séenu ci koor moom du ca bari la ci bari la. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu ziyaare ay armeel
jigéen siyaare armeel day wax yu bare jàmm waaye li ci gën a lëng mooy dañ koy tere donte nag xadis bi ci rot daa wax ne laanallahu zawaaratil qubur yàlla rëbb na ñiy siyaare ay bàmmeel zawaaraat nag dañuy wax ne siixatu mubaalaxa la maanaam ñi fay dem lu bari ñooñu dañuy wax ne bu fekkee bariwut lu mu fay dem nga xam ne xëy na léeg-léeg la te it buy dem dana yor melokaan bu ñu sant ab jullit bu mel ne suba mën naa dem armeel waaye loolu lu jafe la bi ci des it li ñu yóbbu ci armeel dëgg-dëgg dafa yóbbu nit Ibnu Sam daa waxoon ne tere woon naa leen ko léegi dee leen ko def ndax day fàttali bàmmeel bu fekkee day fàttali alaxira bu fekkee nit ki bu fa demee daal fàttali ko léeg-léeg jigéen dem ci armeel yóbbaale fa ay jooy yoo xam ne buy génn day tàggu sa bopp ñooñu waruñoo dem ci armeel koo xam ne melokaan wa ci ni mu toll ni mu solee wala la mu takk bu dee ñooñu waaye bu sàtt yi dajee nag nga xam ne melokaan bi ab julit bu jigéen war a mel suy génn mel na ni te it bëriwut lu mu koy def xëy na su boobaa xadis bi ñi wax ne zawaaraat mafhumam mooy kon bu dee ay zairaat te bëriwut loolu mën nañu ko nangu waaye daal lor nekkut ci ñàkk def ci moom maanaam ñàkk dem ci armeel yi ci jigéen lor nekku ci ndax bu dee ku faatu lu mën na koo ñaanal fa mu nekk lu mu ko ñaanal ci wax dana ci jot bu ma nee matal sàtt yi nag léeg-léeg mën na fay dem su boobaa waaye nag nga xam ne bañ faa dem moo gën ndax ay risques yu ci dem bi te ñàkk faa dem amul lool. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb ki toog ci diggante ñaari rakkaay yi toogaay bu gàtt waaye ni na loolu tëyu ko daal. waaw toog bi bu fekkee ak dal amu ci dara nekku ci ndax daa am ci ngir yi ñuy wax ne jalsatul istiraaxa day am ci diggante rakkaay yooyu nga xam ne ñoom bu ñu jógee ci rakkaa bu njëkk dañuy toog tuuti door a jóg bu ñu jógee ci rakkaa bu ñetteel noonu waaye ki ko def te amul ak dal nag dara waru ci ndax dolli duñ ko tudd dolli waaye bu dal amoon nag ak dolli lay doon day sujjóot. kii mu ne lan mooy àtteeb jigéen joo xam ne dafa nekk ak boroom këram waaye mbir yu ndaw a ndaw daal day tax mu mer gàddu ay bagages mu dem kër yaayam. kooka damaa jàpp ne dañ ko waajal lu tuma bi sëy si ak sëy mbokk yi mag ñi dañ ko doon jàng di ci tàggat ndaw li di ko ci waajal bu mu doonee xale dañuy tàmm mooy tax bu demee kër xam ne ci ron masuulee la nekk xam ne jaamu yàlla la dafay liggéeyal si yàlla day faggu ak njaboot day sàmm suma ay bokkam waaye yooyu yëpp nag bu fekkee nit dafa màgg judd bu màgg kenn jàngalu ko yëpp mu nekk kër baayam lu mu bëgg ñu defal ko saa yu meree ñu neexal ko kooku bu sëy it day jàpp ne loolu deme moo tax doom ju jigéen dañ koy yar ginnaaw xam nga ne li ngay ñaan yàlla mooy mu tàggoo yo dem sëyi fexeel ba fu mu dem du dellusi bu demee dellusi dama dellusi sikk sa ci yow la ndax yaa sa doom yaa ko jagalu te nit nag melu nen kullu mawludin yuladu ala al fitra nit melu nen ak mën a baax lay judduwaale loolu ñu salaam wax fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasraani aw yu majisaani ni muy mel ay waajuram waa mbaa ñi taxaw taxaw ñoo ko ci def kon mën nañ ko yar ba bu demee kër du dellusi bokk na ci li ñuy tagg jigéen ñi diw fay bi mbokk mosuñoo fay moom mu dem ci kër ñaari baat ñett mu fay dem kooku jëgut kon dañoo war a yar doom yi ba nga xam ne bu ñu demee ci kër ndax loolu ab xeex la ab guerre la jihaad la bëgg a wax ab say jihaad la da ngay liggéeyal yàlla ci sa kër borom kër muy metti di tàng di dëgër ngay muñ ngir ba léegi nga am ngërëm am yiw am aljanna waaye kuy def bu tàngee mu daw moom du am dara loolu nag dañ ciy tàggat nit ki yar ko ci moo tax faaw ñu yar jigéen ñi ñu xam dañoo war a sëy ne ci kër di sëy waaye daf leen ay prince ay princesse doo leen defloo dara te buñ demee kër mënuñ dara ku leen tudd nga bëgg a mer fekk yaa def lépp loolu lu ma ta bàyyi xel mbokk yi. kii mu ne moom ndax dagan na ci jullit ñi ñu dajaloo ci lu mel ni Europe ci benn barab ngir dafa ay ndogu mu ne waaye barab ba dafa am màndarga muy wane màndargam nguur jigéen. waaw xam naa bu dee ay jullit daal yu dayee ci barab di dimbalante ngir yàlla loolu dara nekku ci ndax màndarga yooyu moom nit ñu bari ñu ngi koy wax naan màndarga yi góor jigéen la waaye ñëpp ci nit ñi dañ fay romb dem seen yoon du ci nekk xamuñ lu mu doon xëy na mën naa am ñu koy def nag am na lu ñu ci jublu waaye li am solo mooy yow miy def ak lii la tax di def bu fekkee daal mën nañoo am barab boo xam ne sikk sàkk amu ci lenn lu ñu fay sikk néew fu moo gën waaye su mënta am nag barab boo xam ne ñoom dañ fay dajee dafa def lu baax di defar ay ndogu julli ñi di ko lekk ngir yàlla luñ fa taf loo xam ne dañ ne mandargal nangam te ñoom seen yoon néew ca wóor leen ko yàqal ñoom ña ko gëm nañ ca nekk di am lu bon yow ngay dox ay ndogu di am lu baax ndax am na ci barab yoo xam ne
ay dajukaay yomb foofu te moomoo ko it nag yi di foofu barab yi ñu maye ñëpp lañ ko may kenn koy dafa indi sam njaay kon yow la nga fa moom fexe ba jëfandikoo ko la nga fa sañ ci anam gu dagan rek da ci des sa yoon bañ caa nekk. laaj bi ñu mujjee day laaj ne lan moo tax yenn jàkka yi su koor gi ñëwee bu ñuy naafila day fees waaye bu ñu dee julli waxtu juróom yi ñaari nit ñi du ko tax a bari lool. loolu moom bokk na ci li jaaxal ñëpp jaam ñu bari bu Ramadan dikkee dañuy bàyyi xel yàlla bu Ramadan jeexee ñu fàtte yàlla dañuy fonk jàkk di julli waxtu juróom di julli ji ajjuma di naafila di jàng alxuraan di jàng xasida waaye fu ñu nee taafeer ñu laf yëpp loolu bokk na ci màndargam amoo xabul dañuy wax ne bokk na ci màndargay koor gi nangul nañ la ko yu baax yi ñu ci tàmmi woon bi Ramadan jeexee nga wéyal waaye boo tàmmee yu baax ci Ramadan mu jeex nga sànni yëpp xamal ne sa koor kenn nangu walla mën naa moytu te it nag waxuñ ne na ngay wéy ci même kii bi waaye nag waxtu juróom tàmmoon nga ko ci koor fexeel boo wéyal ko julli jafewut te foo nekk jàkkaa nga sawet bu julli te nga dem julli fa julli mbooloo gënee na julli kenn ñaar fukki yoon ak juróom-ñaar booy dem ak di jéego yi dañ la koy bindal ay tuyaaba yiw bu toll noonu ak julli ko xañ boppam waaye bu Ramadan dikkee nga baax lool bu Ramadan jeexee nag nga dellu fa nga newoon loolu nit ki koy def day mel ne moom yokkuwut te nit bu yokkuwut day wàññi moo tax Ramadan ab lël la war a doon ci nit nga fiy yokkoo yi ñu fi jële ciy baax bu jàllee bu mënti tëy yëpp tëy ci yu bari bu benn Ramadan ñëwee nga tëy waa di bari bu yàggee rek kenn du la gën a loolu lañ soxla ci am jullit. jërëjëf sëriñ bi kon day mel ne loolu mooy laaj yi fi ratoon xanaa ñu bàyyi nga tàggoo rek ñu door a tëj. ok jërëjëf sëriñ Cheikh xanaa di dallu di nuyu mbokk yi di leen ziara di ñaan suñu borom dafa ñu dégg ak topp di wax ne lii laayante biir la rek ay jullit buñ bokkee dañoo war di laayante biir kenn ku ne laa biire morom ma fet jam ko tane mu di ko ci dimbale ci waxtu yëpp jamono yëpp béréb yëpp waaye rawatina ci Ramadan kon jataay yi xam-xam yi yu am solo la nit ñi di ko teewee ak di ko topp ak di ci jariñ waaye di ci jariñe tax ba mu yaatu ndax bari waa na ci nit ñoo xam la ñuy def ci ab safaan ñàkk xam moo leen ci dugal saa bu ñu xamee du noonu dañ ko bàyyi yal na yàlla dafa ndimbal ak tawfiq may ñu jàmm dimbale ñu ba lim digg ci weer ñu man ko waaye lim ci digg lépp yàlla na ko yàlla defal barke sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu